asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan Anacim moo ñëwaat di leen indi seen xibaar météo sedd bi ñu nemmeeku biig ci boori Casamance jàppale ni loolu moo nar a wéy ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar ànd ak niir yoo xam ni dinañ ko amee ci daanaka réew mi yëpp waaye dinañ gën a takku ci boori bët gànnaar jëm ba boori sow bu ñu xoolee animation satellite bi dinañu gis ni guddib tey ji dinañ amee niir yoo xam ni dinañ jugee ci géej gi nar a dugg si ci biir réew mi laal réew mi yëpp daanaka waaye ci boori bët gànnaar ñëw ba boori sow foofu la ñuy gën a takku ci guddib tey ji waaye tamit situation boobu mooy woy ba ëllëg bu ñu xoolee prévision yi ñu xaarandi ci guddib tey ji day fidde asamaan soo xam ni dina bëri nii ci boori bët gànnaar réew mi ñëw ba boori sow ànd ak seddaay boo xam ni dina gën a tar ci boori bët saalum rawatina boori Casamance ndax Ziguinchor ak Sédhiou dinañ am ku ci nekk fukki degré ak juróom waaye ca Kolda la ñuy amee température bi nga xam ni mooy gën a néew ci guddib tey ji nar a toll ci fukki degré ak ñeent li des ci réew mi nag température yi dinañu xaw a yokk tuuti tollu ci fukki degré ak juróom-ñeent ca Tambacounda wàcc ba Kédougou waaye bu ñu xoolee ci digg réew mi dinañ am température yu toll ci ñaari fukki degré yu ci mel ni Mbour ak Diourbel waaye jëm ba ñaari fukki degré ak benn ci boori Louga laal boori penk réew mi lu ci mel ni Matam bu ñu xoolee Saint-Louis lañ nar a am température bi nga xam ni mooy gën a kawe ci guddib tey ji nar a toll ci ñaari fukki degré ak ñeent ëllëg nag asamaan si dina amee nii toujours ci boori bët gànnaar réew mi ñëw ba boori sow ànd ak tàngoor goo xam ni dina gën a tar ci digg réew mi lu ci mel ni Diourbel mi nar a am fanweeri degré ak juróom-ñett waaye ca Kaffrine la ñuy amee température bii gën a kawe bi sub ëllëg ci digg bëccëg nar a toll ci fanweeri degré ak juróom-ñeent bu ñu xoolee boori bët saalum température yi dinañ toll ci fanweeri degré ak juróom-benn waaye Kolda moo nar a am fanweeri degré ak juróom-ñaar ci boor boobee lu ci mel ni Matam ak Bakel tamit dinañ am ku ci nekk fanweeri degré ak juróom-ñaar. ci digg réew mi nag température yi dinañu toll ci fanweeri degré ak juróom jëm ba fanweeri degré ak juróom benn ci boori Louga ak Linguère Ndakaaru moo nar a am température bi nga xam ne mooy gën a néew ci bisub ëllëg ci digg bëccëg nar a toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñeent mbokk yi jàppale ni asamaan si dina amee niir ci daanaka réew mi yëpp gën a takku nag ci boori bët gànnaar réew mi ñëw ba boori sow ànd ak seddaay boo xam ni dinañ ko nemmeeku ci guddib tey jii jëm ba ëllëg ci fajar ci boori bët saalumu réew mi rawatina nag ci Casamance ëllëg digg bëccëg dina xaw a tàng tuuti ci boori digg réew mi laal boori sow ak boori penku réew mi mbokk yi looloo newoon seen xibaar météo ñu ngi leen di ñaan ngi di woy di topp xibaar yi dikkee ci Anacim ci xarale yi di leen dig daje ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam